la presse ñu répondre à notre invitation massivement di nuyu sama collègue député du groupe parlementaire Pastef les Patriotes ñu fi teew ko donc di wax ni conférence de presse bi groupe parlementaire Pastef les Patriotes moo ko woote pour informer l'opinion nationale et internationale sur l'initiative bu ñu jël nga xam ne mooy la proposition de loi portant interprétation de la loi d'amnistie te ci fan yi yëpp ñoo ngi ciy débat demain ñu am ci commission donc di rappeler rapidement ni comme ni ñu ko waxee proposition de loi te ñëpp xam nañu proposition de loi ak projet de loi bokkul proposition de loi député yi ñooy jël initiative ñoom ñoo koy déposé te en l'occurrence sama collègue Amadou Ba vice-président de l'Assemblée nationale moom moo déposé proposition de loi mais da ko déposé moom en tant que personne mais proposition de loi bi ça engage tout le groupe parlementaire de Pastef les Patriotes beneen bi di wax ni procédure législative parce que suba war nañu examiner proposition de loi bi en commission mais lu jiitu loolu fekkee suñu déposer proposition de loi ba pare bureau bi da koy saytu bureau bi su ko saytoo joxe ci xalaatam jébbal ko président de la république tamit joxe ci avis après ñu soog a réunir la conférence des présidents mu def le calendrier programmé date bi nga xam ne moom nañu war a examiner la proposition de loi en commission ensuite en séance plénière ba pare identifier la commission ou les commissions permanentes qui sont compétentes nga xam ne ñoo war a saytu proposition de loi bi ñoom ñoo ko war a instruire donc xam ngeen ne assemblée nationale am na fukk ak ñeenti commission mais suñu commission bu ñu naan commission des lois de la décentralisation du travail et des droits humains mooy commission ba nga xam ne moom nañu choisir pour mu instruire proposition de loi donc ndaje suba bi ndaje bu nga xam ne waa commission des lois de la décentralisation du travail et des droits humains ñoo fay daje donc dafa am solo ñu koy wax parce que si bëri askan wi comme que travaux commission yi kenn du ko retransmettre en direct wala en différé souvent duñu xam lu fay xew donc lu ngeen di gis mooy séance plénière yi te nu ngeen di dégg ñu bëri nga xam ne ñoom ñoo fa gën a bëri coow te pratiquement représenté wuñ fa dara ay benn nit nañuy doon ñoom doo leen gis commission duñu liggéey ce sont de grands absentéistes donc pratiquement séance plénière nga leen di gis ñu ñëw daf du show ñëw daf du spectacle donc il faut que askan wi xam loolu liggéey bi tàmbali na bu yàgg depuis bu ñu déposé proposition de loi bi te mu ngi continuer suba nag moom la ñu examiner proposition de loi bi en commission suñu jógee ci commission bi nag commission soog a joxe conclusion am voté ñu soog a dem en séance plénière mais commission moom xalaatam lay joxe lu muy def du obligé séance plénière su voté pour dañuy yóbbu séance plénière su voté contre dañuy yóbbu séance plénière su nee tam amul avis tamit dañuy yóbbu séance plénière bi moo am sañ-sañ wax assemblée nationale lu muy décider mais il faut que mu jaar obligatoirement ci étape yooyu yëpp donc loolu am na solo ñu wax ko leneen lu ñu bëgg a wax mooy ni dañuy gis ni nit ñii dañuy naan abrogation partielle ñii di naan abrogation totale mais ñun lu ñu déposé proposition de loi portant interprétation la parce que gis naa sax tey benn journal bu titré bi ñu naan la loi portant abrogation partielle de Pastef te loolu gis naa ñu bëri ñuy def erreur boobu si journalistes yi analyse yi commentateurs yi am na ñoo xam ne peut-être de bonne foi am na ñoo xam ne par ignorance am na ñoo xam ne peut-être de mauvaise foi aussi donc bugg ñu dugal ci benn débat abrogation totale abrogation partielle alors que ñun lu ñu déposé dafa leer naññ proposition de loi portant interprétation ku xamul nag lan mooy loi interprétative da ngay laajte Amadou Ba si boobaa mun na la tontu ñu bëri nag gis naa ni xamuñu ko
damuñu gëstu laajtewuñu bëgg cee àddu moo tax dégg nañu erreur yu bëre ay maanaam loo xam ne pour man en terme de droit sax benn élève première année wala benn élève benn étudiant capacité en droit sax du def erreur yooyu donc loolu tam dafa jar ñu koy rappeler waat lu ñu def proposition de loi portant intérêt maintenant nag débat bi on est dans un pays démocratique ku ci d'accord joxe sa xalaat ku ci d'accord joxe sa xalaat mais au moins lu ñu déposer nañu ko préciser nañu ko énoncer tel que nuñ ko déposer mais buñ ñu nee da ñun mënuñoo déposer proposition de loi portant interprétation ñu ngi naan abrogation partielle beneen bi comme lu ma wax rek lu ñu fi ñu indi mooy informer les citoyens informer sénégalais yi ñëwuñu fi pour justifier wu parce que suñu liggéey nañuy def suñu liggéey ñett la voter des lois assemblée nationale rek mën a voter ay lois contrôler l'action du gouvernement mooy saytu lu nga xam ne exécutif wala gouvernement moo koy def ak évaluer les politiques publiques te ñett yooyu yëpp 15e législature bi taxaw na ci temm pour liggéey ko nu mu gën a mote parce que lu ñu dara député yi lu ñu jël initiative loi adopté proposition de loi mu ngi député yi duñu contrôler l'action du gouvernement te soo demee assemblée nationale 14 commissions yëpp a ngi liggéey question écrite yi ñu ngi koy déposer question orale yi ñu ngi ci question d'actualité au gouvernement daf nañ ci benn ci fan yële am na buñ ci war a waajal normalement le 10 avril avec l'ensemble du gouvernement et le premier ministre donc à ce niveau-là rupture am na évaluation des politiques publiques nga xam ne depuis 2016 mu ngi ci constitution bi assemblée nationale mu ngi cee def dara am na benn groupe de travail bu ñu teg avec suñu collègue yi le docteur Mohamed Sall notamment moo ko jiite moo nga xam ne moo ngi préparer une méthodologie une procédure d'évaluation des politiques publiques donc loolu yëpp assemblée nationale mu ngi ciy liggéey su jotee ñu def bilan bi yaakaar naa dañ ko def mais ñun lu ñu soxal mooy ni ñun dañu ñëw pour informer les citoyens sur lu nga xam ne moom la ñu fas yéene def ci commission bi si loolu ni ñu fas yéene def également en séance plénière parce que en tant que représentant du peuple mais gis nañ ni jamono ji ñu bëri nag dañu confisquer le terme boobu naan di tëb di dal naan le peuple ban mandat la leen jox ba ñu naan le peuple ban légitimité nañu am ba neen dañuy wax au nom du peuple ñun ñi nga xam ne sax ay représentants du peuple sañu ne le peuple pourtant dañoo fal au suffrage universel direct ñu fi nekk ñëpp dañoo dem élection ñii ci département ñii ci liste nationale sénégalais yi génn voté massivement ñu am majorité ñuy soog a dem assemblée nationale proclamer résultat conseil constitutionnel proclamer résultat yi il y a eu aucune contestation donc on peut ñun mun nañu ne on peut valablement représenter le peuple même si on n'est pas le peuple lu ñuy def nag on le fait dans l'intérêt du peuple lu ñuy légiférer intérêt peuple bi rek nañu jiital donc kenn mënuñoo menacer kenn mënuñoo chantage wala kenn mënuñoo intimider naan le peuple te représenté woo dara sa bopp rek nga représenté loolu tam nañu bëggoon ñu leeral ko devant les Sénégalais donc information boobu nag ñu bëgg a def tey suñuy wax auteur proposition de loi mu ngi nii toog donc moom moo am yaakaar naa ni toutes les informations nécessaires pour Sénégalais yi mën a comprendre proposition de loi portant interprétation de la loi d'amnistie bi lan moo ko tax a jóg. Donc nous allons passer la parole au président Amadou Ba pour vraiment mu delluwaat ci proposition de loi portant interprétation bi parce que gis nañ ni manipulation yi bëri na désinformation bi bëri na intoxication bi bëri na jaaxaankat ak tappalekat yoo xam ne xamuñu si dara ci droit xamuñu dara ci loi d'interprétation xamuñu si dara ci assemblée nationale nu muy doxee ak procédure yi ku nekk ngay wax te maîtriser woo ci dara donc ñu jox parole ñoo xam ne au moins ils vont donner la bonne information aux citoyens pour que ku nekk nag yow nga situé wu par rapport à ce débat là mais ñun lu ñu tax a jóg lu dul dara suñu légiférer c'est dans l'intérêt du peuple sénégalais bu nga xam ne moom moo ñu yóbbu assemblée nationale donc merci beaucoup donc je laisse la parole à l'honorable Amadou Ba.
asalaamaaleykum mbooloo mi mu nekk loo xam ni dañoo ñëw rek pour informer waxtaan ak peuple bi ci loi bi nga xamante ni dañ koo teg pour interpréter la loi d'amnistie. am ñoo xam ni dañoo jàpp ni ñoom de dañ koo comprendre wul maanaam dañoo nekk de bonne foi moo tax xëy na xamaguñu liñ ciy wax leeru leen mais ils sont de bonne foi. am ñoo xam ni ñoom xam nañ lan moo tax a jóg loi bi ñu xam lan mooy conséquence loi bi ñu ne xaaral ñu nësaxal sénégalais yi pour jéem a indi jiixi jaax ci ñoom lan moo xew. Sénégal dafa am lu mu dund entre 2021 ak 2024 fii ñëpp nekk fi ay témoins yàggul mu nekk loo xam ni ci histoire bu réew du loo xamante ni luy xew bis bu nekk la wala loo xam ni ñu ngi ñaan yàlla muy xew. ñu ne lii fi amoon kenn mënu ko effacer d'un trait de plume maanaam mënuñu ni amnistie bi dafa ñëw daal ni li xewoon xewul loolu du lu mën a nekk. ñu ne ni ñu bindee loi bi nga xam ni ñoom régime bi fi nekkoon ñooñu ko fi bàyyi lan moo indi coow li ba nga xam ni waa Pastef ñoom mën nañ cee setal seen bopp dañoo ñëw ni dañuy def amnistie mooy ba nga demee ba ñu xamee ni pexe yañ doon def yëpp pour nasaxal Pastef échoué xam nañ ko échoué. ñu ne nag ñoom nañ leen tëgg ab loi boo xamante ni kat dinañ couvrir xëy na seeni arrière waaye bañ koy def ñun doxuñu woon ñun musuñoo tëx waa Pastef musuñoo tëx ay militants wu Pastef ak ñi nga xam ni ñoo doon le peuple sénégalais yi doon combattre ci moment yooyu doxuñu woon. ñu daal di ñëw ni dañuy jéem a def exercice su naxante bi ñu njëkkee wax waxu amnistie fàttaliku leen ñëpp dañ ñu woon affaire Covid bi du ngeen ko ci dugal parce que ñii bu ñu leen bàyyee même amnistie coowal fond Covid bi ñeme nañ ko cee dugal looloo ñëppoon nekk coow li ñu ne déedéet defuñu loolu dañuy def loi boo xamante ni day tax ñu juboo mën a dem ci ay élection ci jàmm. ñu ne leen ñu ngi leen di xaar ba ngeen présenté bi ñu présenté loi bi ci commission bu leen neexee ngeen dem lire rapport ba commission des lois defoon mu ngi fi. question yi leen député opposition Yewwi Askan Wi ak waa Pastef fi posé yëpp mooy est-ce que ñi nga xam ni dañoo tuur deret est-ce que ñi nga xam ni dañoo faat ay bakk est-ce que nervi yi est-ce que ñi nga xam ni dañ doon torturer est-ce que ñooñu ci amnistie bi la ñu bokk wala bokk ni xam nga loolu question bu yomb tontu yi ñu tontu yëpp Aïssata Tall Sall mi nekkoon ministre te tey nekk jiite groupe parlementaire bi je pense que après foog ñu jox leen le rapport bi amul commission parce que liggéeyu commission dafa am solo loolu seede la mu ne biñ ko attelé question ci en commission mu ne acte de torture ñi ñu torturé moom mënuñoo bokk ci loi d'amnistie waa Pastef ni ko gongo ginnaaw ñi nga jàpp nañ ñi ngeen ni dañoo faat ay bakkan bokkuñu ci ñun dañuy abstenir en commission duñu wax voté waaw duñu wax déet parce que lii leer plénière ba lay leer bi ñu ñëwee ba plénière nga jàpp ni yow boo nee loi bi léegi lii bokk ci léegi lii bokk ci bu ñu koy présenté da ngay bind li ci bokk ak li ci bokkul mais doo ko bind mbind moo xam ne bi ñu la laajee ci biir pupitre nga taxaw ci kiw assemblée biir hémicycle daal ni yéen a ko tey xam ngeen ni ñëpp ñoo ci bokk ñi ray ak ki doon taal pën ak ki doon sànni xeer ak ñëpp ñoo bokk ci loi d'amnistie bi maanaam amnistie bi dafay seetal ñëpp comme si def ñu dara waa Pastef ni leen waa kon ñi ñàkk seen bakkan nag ñooñu lan ngeen leen bëgg a def kon ñun bu ñu xamoon lii la te xamoon nañ ko moo tax mosuñu ko voté commission bii moom on vote contre ñun seen loi bi du ngeen ñu ci yóbbaat bi ñu paree ngeen dégg borom xam-xam yu mat yu bëri wax ci loi bi peuple bi yëpp di laajte mais loi bii ñu voté lan la kan ak kan moo ci mën a bénéficier wu lii moo nekk question bi
ñoom waa régime bële nee nañ loi bi daal dafa effacé lépp kenn deful dara ñun ñëpp ay sénégalais la bon ay nit ñàkk nañ seen bakkan mais jeex na amul problème bon jeex na nañ fàtte loolu la waa opposition bi di wax ñun ñu ne leen amnistie bi képp ku ci mës a faat bakkan képp ku mës a torturer képp ku def acte de barbarie mënoo cee bokk ku ko mën a def nag ginnaaw yéen da ngeen woote woon ni am na ay forces occultes yu dugg ci réew nit ñi gis ay nit yu yore pistolet yi yore ci biir manifestation xanaa loolu même bu dul dara war nañoo saytu ba xam ñooñu ñan lañ ak ku leen yebal parce que réew lañ boo xam ni France gilets jaunes yi manifesté nañ yàq seen dëkk bakkan tuuru fa mais réew moo xam ne ay nit fi te ñu ngi suñu biir ba tey ñu gis ay vidéo ay nit yu yore ay ngànnaay ku leen ko jox ku leen yebal ku leen fay ku leen recruter ak armes yi fu mu jógee ak armes yi anamu ñu ne nag kaay leen ñu ubbiwaat ndax def nañ 1 an au pouvoir mbir yi kenn ko bàyyi bu sedde noonu dañuy teg lépp sur la table ñu indi loi bi nii la ko taxoon na jóg au départ ci la ñuy yem loi bi interpréter une loi mooy doo ci yokk doo ci wàññi waaye da ngay leeral ginnaaw loi bee ni ñu ko tëggee woon mooy article 1 bi dafa ne lépp lu xew fii ci Sénégal ci février 2021 ba février 2024 muy loo xam ni dañ koy woowee crime mooy maanaam lu gën a garaaw loo xam ni buñ la ciy daan fukki at mooy lu gën a ndaw duñ la jox wala peine infraction correctionnelle se rapportant à des manifestations phrase boobu lañ ci yokk maanaam képp ku mën a taxaw ne rey naa nit waaye ba ma koy rey ci cadre manifestation la donte lee man du ma takk der man rëcc na loolu lañ bind ci loi toutes les infractions criminelles se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques wala yow boo mënee expliquer justifier ni rek li xew li nga def ci njombe politique moo taxoon da ngay mujj ñoom loolu ci loi bi la nekk bu ñun ñoo ko inventé de nit ñi dañu delluwaat ñu lire article 1 loi bi lan la wax loolu la wax ñun ñu ne loolu mënul nekk xam ngeen lan moo tax mënul nekk ndax Sénégal dafa signé ay convention internationale yoo xamante ni dafa ni ko notamment convention contre la torture ni ko yow kenn mënul amnistier ay actes de torture loolu mënul nekk bépp loi boo xam ni la Aïssata Tall Sall waxoon dangaa dugal nit ñi torturer ay nit ak ñi faat ay bakkan li ñuy wax les atteintes graves aux droits fondamentaux de l'homme loolu kenn mënu koo amnistier ñun ñoo ko signé muy déclaration universelle des droits de l'homme ñu dugal ko suñu constitution muy pacte international des droits civils et politiques ñu dugal ko suñu constitution ñu signé la convention contre la torture convention boobu lan la wax dafa ni ñi nga xam ne dañ doon torturer ay nit ak ku mën a doon torture graaw na graaw boo xam ni dañ koy def lu ñuy wax norme impérative wala ñu koy wax du jus cogens c'est-à-dire yéen ay groupe état mënoo leen a dajale ngeen signé convention pour déroger à ça ngeen yéen sax mënu leen ko bu ngeen dajaloo woon waxuma la nag yow sa biir loi nga bind ñi ñu torturer kenn du leen doon wala ñi nga xam ne dañoo faat ba kese ñun nag ñu ne ginnaaw coolee ngi bëri te bientôt ñi nga xam ni ñoom lañ torturé ñi ngi faat seen bakkan mën nañoo dem ci juridiction internationale dem CEDEAO ndax bu dee yow dangaa tëj ci amnistie lépp loo xamante ni nit ñi dañ koo subir ñi nga xam ni ñoo doon manifester joxoo leen lu ñuy wax recours effectif mayoo leen ñu jublu ci sa yoon pour laaj seen àq ak yelleef bi wa ilaa fem ci misaal koo xam ni doomam dañ koo faat tey nee nañ ko rek sa doom dañ koo faat bëgg naa xam ku faat doomam ak lu tax ñu faat doomam lan moo tax ñu faat doomam nga ni ko non amnistie nañ ko boo demee tribunal da ci raxas loxo mais kooku bu demee CEDEAO dañu condamné Sénégal fay loo ko alal yu dul jeex ndax dañ naan amoo recours effectif ndax faat bakkan ci ay manifestation atteinte grave droit de l'homme la ndax c'est le droit à la vie ñi nga xam ni dañu leen doon torturer ku mel ni Mancabou ku mel ni Pape Abdoulaye Touré ñooñu mënoo ni na sax na jeex na sëy na déedéet ndax loolu dafay contrevenir à loo xam ni dañ koo
Sénégal moo ko ratifié ni man lii su ma ko topp fu ma yóbbu bitim réew dinañ ma condamné donc image du Sénégal daf ci yàq ay daan yu metti da ko ciy teg te tôt ou tard dinañ ko obligé bu bañee parce que kon bu boobaa képp kuñ torturé boo demee CEDEAO ñu fay la xaalis te bu boobaa Sénégal day obligé dindiwaat loi bi léegi lan moo tax abrogé wuñu ñu indi interprétation xam nga ñoom ñi yëkkati abrogation xamuñu lu muy teg abrogé ci droit mooy nga effacer li ñëwagul abrogé ci droit mooy ki nga xamante ni jaaragul tribunal ki nga xamante ni justice musu koo woo kooku moom amnistie bi buñ ko dindi woon tey ñooñu lay concerné mais problème bi abrogation di jur mooy ki nga xamante ni demoon na tribunal bu ngeen seetee ñëpp ñi toppoon manifestant passé bu ngeen demee ngeen lire archive tribunal kuñ ci condamné manifestation lañ la condamné manifestation interdite déggu leen kenn ñu condamné ko pour assassinat ndax daa rey déggu leen kenn ñu condamné ko ndax incendie volontaire ndax ñoom dañoo jekki-jekki jël jàpp bi def ko un kii politique di jàpp ay nit di jàpp ay nit di jàpp ay nit mais boo demee ci tribunal fu mu woo danaan kii dossier ndaa bi yéen da ngeen doon rafle c'était des rafles doon ay arrestation ay rafle ndax booy arrêté nit dafa am foo koy cëslaay rafle nag mooy yow képp ku niru manifestant xamoo def na xamoo deful yóbbu kuy dox ci mbedd mi niru la xale bu ndaw rek ndax xale yëpp ànd nañu passé képp ku nekk jeune liggéey na ba wàcc sol na tenir yóbbu leen loolu ay rafle lañu koy woo moo tax les dossiers étaient vides léegi koo xam ni condamné woon nañ ko parce que ñoom bu ñu la jàppee instruction juróom-benni weer bu ñu bañee après nga topp leen dañuy obligé condamné la à juróom-benni weer ni la comme que tëddoon nga juróom-benni weer génn nga kooku tey ñaari weer la amoon pour def appel mais tey at la boo abrogé da nga naan ko perte nga sa droit appel bi nga doon def donc abrogation kuy làqatu ku bëgg a làqatu moo koy def ñun ñu ne leen làqatuwu ñu parce que abrogation ñi génnoon kaso ñooñu seen casier yow sa casier judiciaire bu dee dindi nañ ci lépp lu nekkoon ci manifestation yi kenn du ko delloowaat ndax abrogation du xawal démb pour ginnaaw pour suba la ak ginnaaw suba donc ñun nous sommes relativement à l'aise ak abrogation ñoom ñi koy wax xamuñu ka ko yëkkati sax xamul xëy na lu muy tekk lam ci jublu woon mooy jàpp ni bu ñu abrogé ña nekk ca palais ba dañuy dellu Cap Manuel ndax ñoom comme que mënoo leen a gagné ci urne nga ne xaaral nga jéem a jaar ci abrogation te xamul ni abrogation sax tekkiwul lool. léegi daal pour bañ koo guddal li nga mën a wax mooy ñun dañu ni il faut mbiri leer am na lu ñu mën a amnistier kooku dëkk yëpp nangu nañ mais muy cour CEDEAO muy cour européenne des droits de l'homme muy instance Nations Unies yëpp dañoo mànkoo d'accord ni loi d'amnistie acte de torture, acte de barbarie, traitement inhumain et dégradant, utiliser ay nervis yu yor ay armes nee nañ loolu amnistie mënu koo couvrir ñun ñu ñëw leeral texte bi ni comme que ñoom liñ ko bindee leerul boo leen laajee ci seen borom xam-xam yu mag yi dañ naan la ñëpp la concerné ñun ñu ne leen déedéet Sénégal mënta signer ab convention loi bi ñëw di contraire ak convention bi mënul nekk bu convention bi ne torture kenn mënu ko amnistier ñoom ñu ne ci loi bi seen dégg-dégg mooy mën nañ ko amnistier y aura un problème pour le Sénégal ñu ne dañu teg lépp sur la table ci sànni xeer ak yooyu waxuñu ko mais képp ku tuur bakkan après dinañ leen jox kàddu boo gisee du ñu def rek déclaration génn dem ngeen poser question bu leen neex ngeen xool ndax ñun daa am lu ñuy nëbb wala déet liñ bëgg mu leer mooy ku taxaw ni buñ ne dañuy seet kan moo rey nga ni kenn du ko seet kan moo torturé nga ni kenn du ko seet kan moo utiliser nervi fay ko jox ko xaalis armé ko nga ni kenn du ko seet dinañ xam ñooñu ak ñun kan moo doon utiliser nervi kan moo doon rey léegi mbir mi leer nañ bàyyi yëpp justice xool ci ñun ak ñoom force occulte yi fu ñu bokk fu ñu jóge ku leen fi dugal te léegi anañu leeral boobu moo tax loi interprétation bi jóg ni ku toog jàpp ni defoon nga ay njombe démb yu garaaw que amnistie bi muccal na la juum nga mu nga nekk manifestant woo nga nekk ca nguur ga ba ñëpp la ñuy teg sur la table li ñuy amnistier mooy les actes politiques
droit de manifester constitution moo ko wax droit wu rey amul ci constitution mën ngaa manifester nu la neex waaye droit wu rey amul bakkan kenn du ko weccoog ki nga xam ni da nga ni daa toj vitre oto mën nga koo gam-gam leeg teg ko ci balance ak ci faat bakkan droit à la mort amul kenn mus koo gis ci constitution donc nag ñoom loolu lañ bëgg ni ñun dañoo bëgg a nëbb suñuy nit dañ leen a bëgg a protéger manifestant loo koy protéger dama doon sànni xeer taal pën kooku loo koy bokkul ak ñi nga xam ni ñoom ñoo faat donc dañoo jéem a lëndëmal askan wi parce que xam nañ ni dinañ leen woo ñu wax Sénégal dafa am yu garaaw yu fi xew te foog ñu bàyyi ñun nit ñu ñuul dañoo jàpp ni réewum tubaab bu manifestation amee benn moor am ci ministre ba de l'intérieur ca ngoon sa day démission chef de la police démission fii nag mën ngaa rey 80 personnes dara du la ci fekk dañ lay defal promotion ñu ne ñun dañoo bëgg pour ëllëg parce que loolu aussi moo tax a jóg loi bi bu ñu xamul vérité bu ñu xamul lan moo xew day répété wu waat ndax manifester rek nit ñàkk bakkanam dafa yàgg ci Sénégal xam nga lu tax parce que musuñu toog càmbar ko bu ñu xamee ndax ñenn ci takk der yi xam dañoo war a defaraat seen formation former leen ci droits humains ñu xam ko ñoom dañoo bëgg a boole takk der yi mat nañ 30 000 buñ nee 80 morts bu am 86 morts mooy takk der yëpp defuñ dara ñun ni ñuy manifester ñoom noonu lañ amee droit empêcher ñu manifester parce que ordre lañ leen jox ñu problème bi du ñu nag ñoom problème bi mooy les commanditaires politiques d'actes délictueux ñooñu la ñuy wëri ak fu ñu mën a doon suñu chaîne bi lañ bëgg a defar mooy bu takk der yi formation boo xam ne kuy demati gis nañ ñoo xam ne dañoo faatu ñu bëri procureur bi mu ñëwee lu mu wax suul leen ñu ne ko ah déet dafoo autopsie de bal moo ko faat xanaa di nga def autopsie bala ñu koo suul mais mu ne suul leen autopsie amul kooku bëgg na xamul ku rey duñ ko woo ni ko yow lu tax diw ak diw ak diw biñ faatoo ubbi woo information judiciaire lu tax waxoo ñu enquête lu tax defoo autopsie nga ni nañ ko suul foo ko teg lan moo tax te fii boo fi reyee fukki xar sax ci bal boo moytul bu ñëwee dinañ ko autopsie xool fu bal yi jóge kooku benn la ñu ne mais même force de l'ordre booy def manifestation jox la arme il faut ñu xam ku ne arme sox biñ la jox arme biñ la jox bal biñ la jox ak kan lañ ko jox ba bu problème amee ñu xam fan la jóge yooyu c'est des basiques te loolu bu ñu dindee loi bi su continuer loolu lépp duñ ko xam donc ëllëg bu manifestation amee boo moytuwul les pratiques yi ngeen jàng te defaluñ seen formation ay bakkan dina tuuruwaat ñu ne dañoo bëgg définitivement pacifier le champ politique kenn mënul dalal Sénégal ci politique lu dul ku nekk xam ni ñun ñi nekk ci nguur daf ñuy impacté su ay manifestation amee ñu fay ay nit ay nervi ñu dal ci kaw population bi ñun ñii xam nañ ni bu suñu régime jeexee dinañ dal suñu kaw loolu foog mu leer ci bopp politicien ba kenn dootul utiliser ci nervi ku utiliser aussi violence bay faat bakkan ngay manifestant ngay loo doon war ngaa xam ni yoon mënu la protéger parce que buñ la protéger bu sa régime jeexee tamit di ngeen tëdd donc liñ ci jublu mooy li xewoon Sénégal dootul xew mais pour que dootul xew ñu baale ñun ñëpp il faut nga xam y a des obligations de procédure il faut ñu investiguer il faut ñu juger il faut ñu sanctionner il faut ñu réparer après nga soog a baale parce que ki nga xam ne xam na li faat doomam ci lay gën a mën a dale que buy dund goo xam ni lu yóbbu sama doom bis bu nekk da koy poser ki ñu doon torturer il faut ñu bannir torture de nos pratiques beneen yoon képp ku jàppati nit xam ni nit nga jàppoo mala manifestation politique jarul ngay jàpp nit di dóor ak def yoo xam ni c'est des traitements yoo xam ni mala sax duñ ko def tubaab gënuñu il faut ñu comprendre loolu ay nit ñu ñuul lañ ñoom bu ñu manifester kenn sa yaay du tiit sa papa du tiit mais manifestation boo xam ne lu mu ñàkk fayda boo génnee ñu ne est-ce que di nga ñibbisi loolu mënu ko donc lii moo tax ñu interpréter loi bi leeral ci ni képp koo xam ni dangaa tuur bakkan dangaa torturer ay nit dangaa def acte de barbarie maanaam ñaawteef dangaa fexe ay nit disparaître dangaa def ay traitement humain et dégradant képp ku ko def ak foo mën a bokk te ñoom loolu lañ bëgg a tëbal nii foo mën a bokk nga bokk ci nguur ga mooy nga bokk ci manifestant yi amnistie bi du la muccal dañuy tegaat lépp sur la table lii moo indi loi d'interprétation bi manipulation yi ñu ciy wax yëpp
jéem est-ce que li ñu wax yëpp am na kuñ ci muccal ñi rayul ñu ngi toog xam nañ ni dara du leen dal nga bokk ci nguur gi xam nañ yow rayoo utiliser woo nerf bi looy tiit jàpp ngay tiit donc du loi des vainqueurs dañoo bañ li fi xewoon xewaat bu ñu bàyyee amnistie bi jàll dina xewaat loolu moom c'est sûr et certain mais bu ñu demee ba waxtaane ko les procédures judiciaires vont changer képp koo xam ni manifestation ñàkk nga bakkan procureur dootul xalaatati nañ la suul mukk te autopsie yu ñu la médecin dootul ñeme ku ñu torturer mu bind mort par accident te xam ni ba nga fay dugg dañ laa jàpp dugal la nga faatu ñu ne ko bindal mort par accident ñu daal di jël suul yi yooyu dafa war a jeex ci dëkk bi pour mu jeex nag il faut ñu ubbi cas yooyu lii moo indi interprétation du loi d'abrogation ndax loi bi mu ngi fi ba tey mais dadul protéger ñi def ñaaw téef yi gën a grave loolu buñ ko defee c'est parce que buñ ko deful Sénégal dañ koy condamné ci CEDEAO dañ koy condamné ci bitim réew buñ tuddee suñu réew ñu ne ñu déedéet am nañu fi ne faat nañ leen torturé nañ leen te ñooñu dañoo war a am justice donc lii moo indi ak ñi disparaître parce que convention bi nga xam ni moo def torture ak convention qui protège contre les disparitions forcées ñoo yam ay normes de jus cogens la maanaam kenn mënu koo jël ci loi ba mucc ci benn ñaar li ñuy wax compétence universelle gis nga tey ñun dañoo sax bëgg a protéger ñi def ñaawteef parce que tey ku torturer nit convention bi dafa ni boo demee bitim réew ñu porter la plainte mën nañ la faa tëj yow Sénégal nga defee ñaawteef ki nga ko def Sénégal la dëkk mais boo demee France nga dugg territoire Union européenne nga dugg ku signer convention bi rek bu ñu la fa porter plainte dañ lay téye au lieu ñu lay juger bitim réew ñoo xam ne xamuñu woon li xew bàyyi leen ñu juger leen fii ndax boo ngeen muccee ci Sénégal ak amnistie ku dem voyager ci ñoom France bu ñu la porter plainte dañ lay téye moo tax nag ñu bañ ñun suñu réew ñu koy tudd ci affaire yu mel noonu ñu ne nañ leen ko teg sur la table leeral mbir yi làquñu kenn faraluñu kenn tuumaaluñu kenn article bi dafa ni rek ni ngeen bindee seen texte bi baaxul dañ koy leeral du toute infraction criminelle se rapportant à des manifestations ñu ne sauf ñu yokk ci ni sont exclus du champ de l'amnistie les assassinats les meurtres les actes de barbarie les traitements inhumains et dégradants et les actes de torture lii lañ wax même si ces faits se rapportent à des manifestations ou ont des motivations politiques est-ce que leer na képp ku rey faat bakkan même bu dee da nga koo def ci biir manifestation wala li taxoon nga def ko politique la doo ci mucc kon setal nañ tuumaaluñ kenn làquñu kenn lii moo ko indi woon j'espère que léegi vous aurez la parole incha allah président Ayib merci. Bon. On prend les questions. Bâle 2 minutes. J'essaie de... Donc, je vais essayer dans les 2 minutes. Bon, rapidement. Donc, merci à tous. Nous sommes ravis de vous accueillir aujourd'hui pour la conférence de presse organisée par le parti PASTEF sous la direction du président du groupe parlementaire et du secrétaire général du parti, le président Ayib Daffé. Nous remercions tous les honorables députés qui sont venus assister à cette conférence de presse. Nous espérons qu'au sortir de celle-ci, toutes les manipulations autour de la loi d'interprétation sur le champ d'application de la loi d'amnistie seront définitivement rangées dans les tiroirs. De quoi s'agit-il? Lorsque la loi d'amnistie a été présentée en 2024, les députés de Yewwi Askan Wi et notamment ceux de PASTEF avaient posé à Madame la ministre Aïssata Tall Sall, garde des Sceaux, ministre de la Justice, qui présentait la loi au niveau de l'Assemblée nationale, qui défendait cette loi au niveau, le projet de loi d'amnistie au niveau de l'Assemblée. Est-ce que les crimes de sang, est-ce que les crimes de torture, les infractions de torture, de traitement inhumain et dégradant étaient couverts par l'amnistie? Elle a bien précisé en commission des lois, et le rapport de la dite commission est là pour le prouver, qu'aucun acte de torture ne pouvait être couvert par la loi d'amnistie. Les députés PASTEF ont pris acte de cette déclaration,
ont décidé de ne pas voter contre, de s'abstenir en commission, attendant la plénière. Lors des plénières, le texte qui a été présenté a été écrit, libellé de sorte à couvrir toutes les infractions de toutes les catégories et quelle que soit leur nature. Toutes les infractions criminelles, que ce soit les assassinats, les tortures et les actes de barbarie, dans l'écriture, la rédaction de la loi, semblait être couverte par l'amnistie, constituant un reniement de la ministre qui, devant l'hémicycle, a déclaré, vous le savez tous très bien, toutes les infractions criminelles de toute nature sont couvertes par la loi d'amnistie. Cela avait soulevé l'ire des députés de PASTEF et de Yewwi Askan Wi qui avaient voté contre cette loi d'amnistie. Donc, ce n'était pas une loi taillée sur mesure pour PASTEF, mais plutôt pour protéger ceux qui avaient commis des atteintes graves aux droits fondamentaux de l'homme. Il se trouve que, après le vote de cette loi et la controverse qui s'en est suivie, et c'est ça le but d'une loi d'interprétation, c'est de reconnaître un état de droit préexistant qu'une définition imparfaite a rendu susceptible de controverse. C'est une loi qui n'apporte rien, qui n'ajoute rien à la loi, mais qui précise juste le champ d'application de la loi d'amnistie. Que dit l'article 1er de la loi d'amnistie d'alors, votée en 2024? Que toutes les infractions criminelles et correctionnelles commises au Sénégal ou à l'étranger entre le 1er février 2024 et le 24 février ou 23 février 2021 et 2024, se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques, seraient couvertes par l'amnistie. C'est une formule ambiguë. Que signifie une infraction qui se rapporte à une manifestation? Dès lors qu'il peut être établi qu'il y a un lien, même minime, entre l'infraction d'assassinat, de meurtre, de torture, avec une manifestation politique, ou que l'auteur de ces infractions puisse justifier celle-ci par des motivations politiques, il peut bénéficier de l'amnistie, créant un vaste champ d'impunité des auteurs de ces crimes odieux. Il se trouve par ailleurs que le Sénégal a souscrit, ratifié des engagements internationaux, divers instruments internationaux, que ce soit la Déclaration universelle des droits de l'homme, le Pacte international des droits civils et politiques, la Convention contre la torture et les traitements inhumains et dégradants, au terme desquels les actes de torture, les atteintes graves aux droits fondamentaux de l'homme, notamment le droit à la vie, ne sauraient être couvertes par quelque loi d'amnistie. Et ça a été corroboré par toute la jurisprudence antérieure, que ce soit au niveau de la CEDEAO, que ce soit au niveau de la Cour européenne des droits de l'homme et de la Cour interaméricaine des droits de l'homme. De façon constante et concordante, ces juges africains, européens et américains ont décidé souverainement, aidés en cela par l'interprétation faite par les instances des Nations Unies, qu'aucun acte de torture, qu'aucune atteinte grave aux droits fondamentaux de l'homme ne saurait être couverte par l'amnistie. Autrement, cela engage la responsabilité internationale de l'État en question. Le pouvoir législatif ne dispose plus d'un pouvoir illimité d'amnistier toutes les catégories d'infractions, même à la suite d'un conflit armé, même à la suite d'un processus de réconciliation nationale. L'amnistie n'est pas l'impunité pour certains crimes graves qui sont des atteintes à l'humanité, que ce que l'humanité considère comme des actes de barbarie, comme des actes graves. Voilà la raison pour laquelle, pour éviter que le Sénégal ne voit sa responsabilité engagée au niveau des juridictions internationales, pour absence de recours effectif pour les victimes qui souhaiteraient, victimes d'actes de torture, d'assassinat ou de meurtre, ou leur ayant droit, qu'ils puissent saisir les tribunaux sénégalais, auquel cas on leur objecterait la loi d'amnistie comme limite à leur recours. Pour faire pallier à cette absence éventuelle de recours effectif, le groupe parlementaire de PASTEF a décidé de clarifier le champ d'application de l'amnistie pour y exclure notamment toutes les infractions criminelles ou correctionnelles qui seront qualifiées de torture, d'actes de barbarie, de meurtre, d'assassinat, de disparition de personnes, forcée de personnes et d'utilisation de nervis armés. Le but de tout ceci n'est pas une chasse aux sorcières ou une justice des vainqueurs. Il n'est pas normal
que dans un pays démocratique comme le Sénégal, que pour chaque manifestation, que des citoyens, notamment très jeunes, puissent perdre la vie. La politique n'est pas un permis de tuer. On peut contester politiquement, quelle que soit la violence de la contestation politique, l'État doit avoir la réserve nécessaire et les instruments nécessaires pour ne pas prendre la vie. La Constitution ne donne pas un droit de mort, un permis de tuer. Pour que ça ne se reproduise plus et pour que les victimes puissent avoir l'apaisement nécessaire à leur reconstruction et à leur deuil, il a paru nécessaire de rouvrir ces cas qui risquaient d'être emportés par le silence de l'amnistie. Tous les cas, tous les assassinats, tous les meurtres seront exhumés. On saura qui a tué qui a utilisé des forces irrégulières, qui les a armés, qui les a financés et dans quel but. C'est ce devoir de vérité que l'on doit non seulement aux victimes, mais aussi à la garantie de non-répétition de ces crimes que le groupe PASTEF a décidé de tout mettre sur la table. Tous les auteurs d'assassinats, d'actes de torture et de meurtre, quel que soit le bord politique qui appartient, qu'il soit de l'opposition, d'antan, nous, les manifestants, qu'il soit du pouvoir, s'ils ont commis des actes de torture, de meurtre et d'assassinat, ces gens-là ne seront jamais couverts par l'amnistie. Ça permet aux victimes d'avoir un recours effectif ici, au niveau national. Autrement, ces auteurs risquent d'être poursuivis à l'étranger parce que les conventions créent ce qu'on appelle une compétence universelle des États. Chaque État a le droit de poursuivre un auteur de torture, même si les actes de torture n'ont pas été commis sur son territoire. C'est ce qu'on appelle la compétence universelle. Étant donné qu'une loi ne peut pas déroger à des normes impératives de droit international, qu'on appelle les normes de jus cogens, nous avons voulu éviter au Sénégal qu'il engage sa responsabilité internationale en ne permettant pas, en ne donnant pas aux victimes un recours effectif au niveau local. Le but de cette loi, encore une fois, c'est d'interpréter le champ d'application de l'amnistie pour y exclure les actes de barbarie, les meurtres, les assassinats, les disparitions forcées. Je pense que c'est suffisamment clair. Bien entendu, certains ont dit, pourquoi vous n'avez pas abrogé purement et simplement? Ils confondent les notions. L'abrogation n'a d'effet que pour l'avenir. Ceux qui en ont bénéficié conservent définitivement leurs droits acquis. Ce n'est pas le but. Si on voulait échapper, nous, vraiment à des poursuites, on allait faire l'abrogation. Parce que quasiment tous les manifestants sont aujourd'hui dehors. Voilà le sens de cette loi interprétative, c'est de poser le débat sur le champ d'application de l'amnistie pour y déceler, pour y affirmer, pour renseigner sur les cas d'exclusion, les infractions qui ne sont pas couvertes par l'amnistie, pour qu'on puisse rechercher leurs auteurs, pour qu'on puisse les sanctionner, pour qu'on puisse... Autre chose, une des failles de cette loi d'amnistie, c'est de ne pas avoir prévu l'indemnisation des victimes. Ce qui est une hérésie. Toute loi d'amnistie, et ça c'est la jurisprudence de la CEDEAO qui le dit, qui ne prévoit pas l'indemnisation des victimes est présumée nulle. Ça a été dit en commission des lois qu'il y aurait une commission d'indemnisation, mais on ne le trouve pas dans le dispositif du texte. Et cette loi interprétative vient aussi dire qu'à côté des tiers, des droits des tiers, il sera prévu le droit des victimes. Et par victime, on entend toutes les victimes, que ce soit les personnes physiques ou les personnes morales. Ça veut dire les sociétés ou les entreprises qui auraient subi des dommages lors de ces manifestations. Voilà les deux points de la loi interprétative. Affirmer le champ d'application de la loi et prévoir un mécanisme d'indemnisation des victimes. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Est-ce qu'il y a des questions? C'est clair. Merci beaucoup. Une question là-bas? D'accord.